xamante ñoo ànd ak président Ousmane Sonko. koo ci jël boo ko pelante woon nga yóbbu ko ci yoon du mujj fenn. kon nag buñ ne justice nag jaar na yoon bi day yaaxal nit ñi parce que nag mënuñoo am justice boo xamante ne ku ma am ndey la ak ku ma amul ndey mooy làqu doom dóor doom te justice bi noonu lay doxee parce que tey jii nii tey mënuñoo d'accord nekk ci réew moo xamante ne tey ñu ne réew mii tey saaga dagan na boo nekkee ci côté bii waaye saaga dëgganut boo nekkee ci côté bee ne mooy saaga dagan na boo ànd ak Macky Sall ku la neex nga saaga ku la neex nga wax lu bon ku la neex nga tëm dëmm nañ rey Sonko mi nañ ko rey nañ faat bakkanam na nga ko wax du wàññi Macky Sall nangam ñu jël la dugal ci kaso bi loolu ñu ne justice am na ci réew mi kan mooy am confiance ci justice boobu di ko wóolu Adji Sarr nag li nga xam ne comme ça moom Adji Sarr kenn du ko dégg la nag Adji Sarr benn poupée la boo xam ne dañ koo tëg na le moom amul lu muy xalaatal mais doomu réew mi tamit la bu doon waaye amul lu muy xalaatal boppam amul décision bi muy jëlal boppam dañu koy jël sang ko takkal ko pirig jël ko maquillage ko teg ko ci kanam écran yi wala ñu photo ko léeg-léeg benn photo jël ko yónnee ko boo defee ay ñoom matrapam ak ñu ñàkk fayda ñooñu daal di jël photo yi di ko dugal fa nekk ak nangam moom lu long lañ koy dee ab poupée la boo xam ne dañu ko teg fi Adji Sarr amutam xelam wax amutam xelam jëf amutu xelam dox lu mu def lu nekk dañ koy def loo Adji Sarr demal nga sangu ji mu sangu ma noppi ñu jàpp ko jël ko cappal kanam gi bëgg teg ko ci kanamu caméra yi Sénégalais yi jàkkaar ak moom ñu ne Adji Sarr wala nangam wala ñu jël ko poudre ko ba mu weex tàll takkal ko ay cheveux naturels yoo xamante ne ñoom ñoo koy jënd la yépp photo ko fu ne ñu jël photo yi du ko fa dugal ñoom Adji Sarr moom loolu doo nga lam ci combat bi moom photo kaay photo wu mu photo wu mais bu dul Adji Sarr kaay sinab mu sinabu loolu doo nga la ci am bu nekkulee Adji Sarr yi ku mel ne Ousmane Sonko est-ce que amul soxla ñu setal ko kii di Ndeye Khady Ndiaye tamit gis nañ ko mu génne vidéo ba bërki démb di ci wax ba xolam xaw a jóg ni moom moo gën a yàkkamti sax procès am ngir gaa yi xam dëgg-dëgg lan moo nekk ci mbir mi. non xam nga procès tey bu ñu sañoon procès boobu waruñu caa dem moom. dama ne bu ñu sañoon ñun ñëpp bu ñu sañoon procès mooy am. bu leer lépp ñu àtte ko ci dëgg ndax xam nañ ne bu ñu àttee ci dëgg. président Ousmane Sonko dina am ndam seen kaw. waaye nag ñun lu ñu jaaxal mooy ni ñu gisee justice bi di ko doxee. ni mu weng ak nu mu juutoo moo dollu suñu xel. parce que justice Sénégal bi daa juut. juuti gi mu juutu nag moo dollu suñu am xel. loolu tax waaye. ñun ñoo gën a bëgg procès parce que président Ousmane Sonko xam nga ku set. waaw ku sell. ku jub di jubal. di doxalin woo xamante ni ñëpp a ci teg seen bët ci rafet. kooku noonu tey bu amee procès ku ne dañ la sawar ñu dem ci procès lépp leer ndax xam nañ ne président Ousmane Sonko ku jub la. ku dëgg la waaye nag justice bii nga xamante ne moo fi nekk tey. waaw maanaam dafa wax nga daal nii lay def. demul fenn. loolu nag moom moo ñuy doon li nga xamante ne moom moo ñuy tiital parce que bu ñu jëloon seen i mbir teg ko ci yoon parce que li paral mi ñu gën a tiital mooy jàpp ay nit di tëj ci kaso ci ñoo xam ne ni ngi leen di tëjee ci kaso du dara du dara am na koo xamante ne def na benn vidéo boo xamante ne da jàppoon nañ ko ci ba tëjoon ko ci vidéo bi circulaire ñu jàppaat ko dajaat ko ci te fi yoon ni koy tëj di ko am na complexe gu nañ ko génne ci kaso bi wala nanga woon na daa juum maam di jàpp ay nit di leen tëj ci yoo xamante ne du dara moo tax loolu nag day dem ba justice bi da lay tiital parce que xam nga liy problème mooy justice dafa am solo ci réew mooy li nga xamante ne mooy tax réew am dal gis nga yoon bu amul ci réew du am dal gis nga réew ku bëgg mu am dal da ngay fexe ba li nga xam ne ñoo fi nekk te di attekat ñu jël seeni mbir xool ci seen diggante ak yàlla suñu borom xam na ne loo atte da nga ko attewaat ci kanam yàlla suñu borom kon nag ginnaaw loo atte da nga ko attewaat da ngaa war a fexe ba jubal xam na ne lii ngay def nii du ab alal wala nanga war nga wut fi parce que alal loo ci am bu ñu la jëloon jox la ay milliards pour nga daan nit tëj ko ci kaso milliards yooyu lu mu bëri da nga ko fi wàcc te boo ko wàccee boo xefee beneen góor mooy ñëw jël alal jooju noonu di si ànd ak sa soxna di si noos loolu nag ku ci ne nag war na ko parce que ay milliards yi kenn daa mën a lekk milliards yooyu mënuñu koo lekk léegi ñu leen jox ay milliards yi ay di sàcc mënuñu koo lekk dañuy sonal seen bopp rek effectivement waaw tey bu ñu ñëwee ci atte bi nga xam ne moom moo ko jiitu muy procès le 8 bi nga xam ne mooy procès appel bi Mame Mbaye Niang dugal boobu tamit ragaloo ne li nga xam ne ñu ngi ko ci ñu ci bari ñu ngi koy wax muy jéem a fexe ba Ousmane Sonko dootu bokk ngir bu amee amande dootu bokk ban gis-gis nga am ci loolu. waaw dama la ko wax sànq dama ne la Macky Sall ay pexeem moo ko ay nitam ak ñi mu àndal. waaw mooy fexe ba Sonko bu mu bokk ci élection. ñoom ci loolu lañ nekk ci la ñu xëy ci la ñu gont ndax gis nañ Sonko ni ko. mais est-ce que loolu mënta am ci procès le 8 bi. dama ne loolu lañ bëgg ñoom waaye li ñu bëgg. buñ jàppee ne day yomb dañuy nax seen bopp parce que nag li ma wax sànq rek. ay ndaw. lu ñu dëkk ci réew moo xamante ne bu ñu dëkkee ba léegi ñu ngi dund ak ndóol ak jafe-jafe ki lu nekk ñu dund ko. waaw nekk ci ak lompañ ak. dara lu neex mosuñu ko dund suñu bànneex ci Sénégal ba léegi. suñu maam yi ñëw nañ fi dund fi loo xam ne lu métti la ba génn ba dem. suñuy waajur noonu ku nekk kon nag ñun ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi nag. ëllëg nag bëgguñu ëllëg suñuy sët
ñëw dañuy wax ñun lan mooy suñ mission ñun. dinañ xeex nag suñ maam doon defee xeex ñun incha allah noonu lañ ko fas yéene def xeex ba lu ñu bëgg ñu am ko parce que xam nga lan mooy problème bi du ñu nangu président Ousmane Sonko kenn duñu ko sànkal. parce que dafa tegul fenn ñuy sànkal président Ousmane Sonko. gis nga ay parking yu jàmbur yu fi jël di daaneel ñooñu liy problème mooy njort nañ ñi Sonko lañu am ñoom moom mu daaneel seen i parking xoolul ña nekk seen ginnaaw di liggéey te ñooñu sax mën nañoo bañ a ànd ak Sonko parce que mën ngaa yor say emploi yow nga ànd ak Sonko sax ñooñu say emploi sax ñoom ànd ak Macky Sall mën naa ne mais yow xooloo loolu lépp nga jël ay sociétés yi jàmbur di yàq kii ku ànd ak Sonko nga xool noo ko bu ndaxateel jàpp ay nit di tëj ci kaso bi loolu pour lan Macky Sall lan la te lii problème bi mooy Macky Sall dafa xamul kaso rek bu xamoon kaso wallaahi xasim du ko jël di ko yéene kenn te gis na bëri na ñu jël dugal leen ci kaso bi ñoo xamante ne tey ñoo yor leen seen waajur ay dundug yëpp tey jii bañ leen tëjee ba noppi dañoo am problème lu dul li nga xamante ne nit ñi ngi koy def di dajale di leen ko dimbale yooyu noonu di ko dimbalee seen i waajur yi bu amutoon mbooloo gu nga xamante ne am na ci Pastef tey nga xamante ne ñi ngi tëj ñi ngi leen taxaw di taxaw seen i waajur kon am na ñoo xamante ne tey sonn nañ sonn goo xamante ne doo leen mën a wax nu mel parce que seen doom yu ñu jël di liggéey ci kaso ñoo leen doon tëj Macky Sall na am yërmaane tey na xool Amadou Sall mu ku ko jëloon dugal ko ci kaso ndax dina ko neex gis nga yërmaane moom nga yoree réew ngir yàlla mën a wàcc yërmaane ci réew ma mais gis nga boo yërëmul sa askan yàlla du wàcce yërmaane ci réew moo tax réew mi lu na nga fiy dégg ba Macky faloo ba léegi lu na nga fiy dégg parce que Macky kanam gi sax du kanamu yërmaane koo xam ne boo jàkkale kanam gi buy wax sa kanam gi day saxaar loolu nag wax dëgg yàlla nag kenn ko yërëm réew projet bu mujj bi ñu wootee gis nañu kii nga xam ne mooy Ousmane Sonko wax na ne dañoo amal tentative d'assassinat jëmee ko ci moom fan yi nee na yére bi nga xam ne yóbbu woon nañ ko ci biti réew ngir ñu def ci benn diagnostic bi mu ñëwee confirmé na que ni li ñu leen tuuroon mooy loo xam ne dafa mën na jël seen bakkan maanaam tentative d'assassinat boobu lu wér la confirmé nañ ko noo gisee loolu. état bu waye di taxaye di ñàkk fulla ñàkk fayda ñàkk gëm seen bopp ragal nit ragal ñame yàlla ñàkk doylu Macky Sall bu nekkee ji réew am ñaari mandat loolu du jëmi boppam du lu may boppam yàlla moo ko may nguur nag daa jurul faat bakkan nguur jëru ko ndax képp koo xamante ne faat nga bakkan li yàlla wax ci alxuraan rek wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fa jazaa'u jahannam képp koo xamante ne tey faat nga bakkan nit te tey ko safara jahannam rek mooy sa kër kon nag ñeneen ñi nga xamante ne ñi ngi leen def loo yu mel noonu nañu xalaat seen diggante ak yàlla suñu borom gis nga Sénégal ba mu doonee Sénégal ak léegi ku ne jaar na fi waaye ñu fi jaar ñu bëri am na ñu génn àdduna tey boo demee armée li ba nga fees dell boo fa demee xam ñu fa nekk ñu fa tëdd commerçant fa jaay ko tam ñebbeeng fa jaay ko to xarang fa politicien fa ab siisang fa policier fa gendarme fa douane fa loolu nag mooy firneel na ñun ñi nga xamante ne ñooy ay siisa ki ay douane ki commerçant ak jaay ko to ñebbeeg keneen ak keneen tamit ni dañuy dem foofa ginnaaw dañuy dem foofa nag Macky Sall bu mu ñu jaral mukk ñuy def loo xamante ne ñun ëllëg bu ñu demee foofu ay duuma lañ fay am ñoo war a delloo si seen xel ci yàlla gis nga alalu àdduna bi daa doon dara gis nga ku ci nekk la nga denc ay milliards wallaahi nga sim doo ko lekk leer na ma yaa ngi koy dencal aw samba booy waxante bu ëllëgee boo dee day ñëw doon sa jabar di lekk alal jooju noonu gis nga alal ji ñuy sàcc ak Sénégal doo nga leen dal bëri na fi ñu fi politiciens yi sàcc alalu Sénégal yu bëree bëri am ponk la